Diamniadio, entre autres. Vous pourrez les interpeller sur toutes les questions qui vous préoccupent. TNT by Excaf, votre satisfaction, notre priorité. mbokk yi benn waxtu ci bëccëg jot na fi ci Ndakaaru li gën a fës ci bopp xibaar yi Serigne Mbaye Thiam di jëriñ ju dénk wàllu njàng meek njàngale mi sàkku ci jàngalekat yi ñu wéer seen ko xeex di grève yi te utali l'école yi wéyal njàng mi teewut négociation bi daañ ko wéyal ndax jàpp lu ni mel mooy lu responsable ñi di waa FEDER ne ànduñu ca la ñuy def mooy dàbbali seen juróom-ñaareelu plan d'action njëkk ëllëg dañ ko fanfati ci xibaar yi lenn ci bokk muy mouvement Góomu Yaakaar Matam fësal seen ko naqar ci joxañ baaram tuuma nguuru Sénégal mi ñu jàpp ni da leen a fulaalul ca lay seen jafe-jafe te engagement bi respecté wu ko yooyee ponk fësal nañ ko seen jàkkaarloogu taskatu xibaar yi daan ci ànd ak suñu ndaw di Mansour Sow collège bi ëmb responsable département yu Dakar di waa Yaakaar di waa APR ne ñoom gisuñu seen bopp ci boobee parti nga xam ne bañ koy taxawal fa la ñu bokkoon ñawaliyaan si sax ñoo leen ëpp cër ci boobee parti lu ñu bëgg lu ñu mel la ñu bëgg mu dakk ñu ci sàkku taxawaay njiitum xew mi di la président Macky Sall daan ci dikkeen ci xibaar yi leneen dina ci bokk muy ab conférence internationale jëm ci fayda ñu jagleel ko Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass ni ki démb la woon ci Grand Théâtre ñi ko amal di ñenn ci ay taalibeem nekk fii ci Ndakaaru ay kilifa yu ràññitiko bokk nañ ci ni ko teewe di doomi Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass di Serigne Mounhamina Ibrahima Niass fësal ay kaddu mooy ni julliti nañ benn bu fekkee ne bëgg nañoo xeex ñi nga xamante ne ñooy xeex diine l'islam ay ambassadeur it ña nga fa woon dañ ko jukki ci xibaar yi mbokki ponk yaa ngoo ko bu ngeen ñu toppee ñu yaatal ko mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo xibaar yi ci digg bëccëg bi dañu koy doore ak jëwriñ ju ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi di Serigne Mbaye Thiam sàkku ci jàngalekat yi bootu ci syndicaliste yi tey wéyal jamono ji ay grève ngir nguuru Sénégal mën a sàmmanteeg li nga xam te ne mooy accords yi la muy sàkku ci ñoom mooy nañu wéer loolee di xeex bi te utali ci l'école yi wéyal njàng meek njàngale mi te du tee négociation yi dafay wéy ndax jàpp na lu ni mel mooy attitude bu responsable bi ñu xaar ci ñoom ji jàngalekat yi yemu ca moom Serigne Mbaye Thiam ñaawlu yenn ci ay cours privé yi ñuy jàngale jamono ci l'école publique bi mu ngi ko xam ne ci sali suñu ndaw di Mamadou Diop ak Babacar Ndaw ñu nga foon moom moo nekk ci biir njàngale mi tax na ba ki nga xam ne mooy jëwriñ di dénk wàllu njàng meek njàngale mi fii ci biir réew mi muy sàkku ci syndicat yi nga xam ne ñooy grève ci jamono ji ñu delluwaat jàngale ji waaye teewul ñu def ay contre proposition Serigne Mbaye Thiam jàpp ne loolu moo gën ci jamono ji nga xam ne ñaari wàll yi ñoo ngi waxtaan. benn soxla boo xam ne bii soxla bu tar la ci jàngalekat yi maanaam li nga xam ne moom la ñuy am ci ndàmpuwaayu dëkkukaay gouvernement bi ne leen fukki milliards ak ñaar danaa ko ci def seet leen nag léegi nan lañ koy doxalee suñu jógee ci loolu pour man li nga xam ne mooy taxawaay bi waroon ci ñoom mooy ñu ne comme ñi ngi waxtaan li nga grève yi ñuy def nañu ko arrêté gum di continuer waxtaan bi ba seet waxtaan bi lan lay jur pour man loolu mooy attitude bi nga xam ne moo gën a responsable. Serigne Mbaye Thiam tolli na ci ne ba léegi waxtaan wi dox ci diggante gouvernement bi ak jàngalekat yi grève waxtaan woowu dañ koy wéyal ba léegi. lu grève bi tar dama bëgg waajur yi élèves yi xam ne gouvernement bi mi ngi continuer di waxtaan ak organisation syndicale. altine dañu tase ak ñoom altine suba. talaata aussi danañu taseeg ñoom ci ministère éducation. leneen li nga xam ne Serigne Mbaye Thiam xamle na ko mooy cours privé yi nga xam ne jàngalekat yi ñoom la ñuy def ci école publique bi moom kat nee ne loolu duñu ko nangu benn yoon. mais mesure boobu biñ ko jëlee boobu grève amul ndaxte ci bataaxal boobu wane nañ ne loo xam ne lii circulaire bu ñu jëloon na 2010 maanaam juróom-ñaari at ci ginnaaw defe naa lañ ko jëloon moom la ñu fàttaliwaat. kon kay biñ koy jël 2010 boobu xamuñu woon ne mars 2017 dana am grève kon ku wax ne dañ koo jël pour xeex ndax grève bi da ngaa wax lu la ne
waaye nag teewul mu ne su fekkee ne école bi moom dina ci gis wàllam yooyu les cours du ñàkk ñu amal ko ci biir école publique yi Serigne Mbaye Thiam mu ngi woon ci Saly Portudal ngir taxawal application bi ñuy tuddee Batimen mu nekk application boo xam ne day tax ba képp ku yëngu ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak ñi ciy dugal seen xaalis ñuy xam projet yi ñuy tabax école yi fan lay dooree ba fa muy jeexee. Mamadou Diop woote boobee bàyyeekoo ci jëwriñ ji di Serigne Mbaye Thiam jëm ci jàngalekat yi bootu ci syndicaliste yi mooy nañu bàyyi grève bi dem ci l'école yi wéyal njàng mekk njàngale mi du tee négociation yi dafay wéy ñii di waa FEDER ne duñu ko def tey duñu ko def suba la ñuy def mooy wéyal xeex bi dàbbali juróom-ñaareelu plan d'action ñi ki ëllëg la ñu ko fas yéene tëral yemuñu ca ne la ñu ca jublu mooy fexe nguur gi la ñu sàkk woon wala bokk accord ya ñu xaati moom ci atum 2014 ñu jublu ci fexe nañu ko saafara Mouhamadou Diallo lañ ci àndal. njëriñu askan wi ndax syndicat yi di yëngu si njàng ak njàngale si Sénégal doon koo bàyyi ginnaaw li leer te wóor moom mooy jëriñ bu nu dénk wàll wi càkkutéefam moom mooy jàngalekat yi dellu si classe yi donte ne seeni soxla dineen wëy di si wut ay saafara. parce que moom day toog croiser les bras ba affaire bi tàngee ba pare toog fële naan c'est pas moi c'est le gouvernement ba toog ba heure bii ngay jóg di wax naan appel aux enseignants pour ñu bàyyi grève bi dama yaakaar ne loolu yi misi yabaate la. mu mel ni dertu gannaaw du am benn yoon FEDER sax mi ngi pare yëngu-yëngal li ko dalee talaata bi ñu jëm si talaata ji dinañu amal débrayage yeneen ñaari fan yi si topp yëpp dañuy amal grève générale dañuy banque suñuy yoxo li ñu bëgg moom mooy nguur gi waxtaan ak ñun si waxtaan yu dëggu. si li ñuy gën a saaku bokk na si ñu yokk ndàmpaayu dëkkuwaay yi donte na sax nguur gi jël na ndogalu jël fukki milliards ak ñaar ngir jébbal ko jàngalekat yi li ko dooree benn fan si weeru janvier si atum 2019 muy lu xeebu lool si gëtu ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicalistes yi. junni ak ñaar téeméer man dama jàpp ne loolu agression la sax ba tax na sax jàngalekat yi Sénégal yépp bi ñu déggee loolu ñoom ñëpp dañoo takku manko am motivation pour continuer grève bi. syndicalistes yi li ñuy sàkku moom mooy mu am ay waxtaan yu wóor ci seeni càkkutéef ndaxte jàpp nañ ne loolu rek at mën a tax nguur gi toog ak ñoom te yi tamit fas yéenewuñu si dellu benn yoon ginnaaw. Mouhamadou Diallo ñu ànd ak mouvement Gomu Yaakaar bu Matam ne nguurug Sénégal dafa mel ni dañu leen a fàtte ngir taxaw ca lay seen soxla di ay engagement yoo xamante ni nguurug Sénégal moo ko jëloon ba fii furaas daalu xëdeen lu ni mel nag moo leen merloo ñu bëgg nag kilifa yi taxaw ci indi ci ay saafara ay doléance yu sakkan la ba ci gën a fës bokk na ci ñàkk am ay jumtukaay yu kawe jëm ci wàllu paj mi ñeel askan wa dëkkee ca Matam leeral yeeg suñu ndaw di Mansour Sow. Matam nekk ci guddi gu bët setagul sunu sukkandiku ci kàdduy coordonnateur bu mouvement Gomu Yaakaar Matam Seydou Abdoul Barek moom dafa dem rek di xamle jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askanu ko Matam di jànkonteel ci jamono jili rawatina nag ci naka la ñu mën a def rek ba faju. Matam bu ñu feebaree amul benn spécialiste bu fa ne on est obligé de les référer si yeneen gox yi. alors que am nañu hôpitaux yi hôpital Matam bi dernier cri la hôpital bu moderne macha allah dafa rafet mais rafetaay hôpital c'est les spécialistes c'est pas le bâti c'est pas important. bu weesoo jafe-jafe yi faju yooyu lii mu mel ni ndaw yi nekk ca Matam dañoo am jafe-jafe ngir mën a dem jàngi ndax tey jii li ñu tuddee ay ISEP te tey jii nguurug Sénégal doon ko taxawal wala sax di ko taxawal ci ay gox ak goxaan yu nekk ci biir réew mu mel ni nag tabaxum ISEP bu Matam am na ay tardement yu bëree bëri ndax liggéey bi ñu ngi ko programmé woon ci octobre 2017 bi lee ba léegi nag gisaguñu fa luy niroog ab birig. pays bii on parle d'émergence là dañuy wax émergence et on veut renier à certaines personnes le droit à l'émergence. dañu ne Matam suuf bi moo baaxul loolu moo tax bëgguñu tabax ISEP bi départ bi loolu la ñu wax alors yow boo bëggee tabax Matam état moo lay jox autorisation de construction état moo la koy jox mais yow boo état bu bëggee tabax à Matam édifice public mënul jox boppam autorisation de construction ma ne suuf bi baaxul on nous donne des autorisations de construction dans cette localité là loolu wax la. mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam mu mel ni nag loolu askanuk Matam xam. loolu waral nag ñuy xamal nguuruku Sénégal ni tey gi seen digle yooyu la buñ ko wàccoowul élection yi ñu dëgmal ku ne di nga amal sa taxawaay. ku kontaan du def marche maintenant ku kontaan moom mooy voté boo kontaanul si nit ki est-ce que di nga ko votal
loolu moom population Matam yi ñoo koy répondre man duma ci wax. ñoom ñoo xam. ñu taxawal fa nag ci ni mu gën a gaawee li nu duppe ay ISEP di ay l'école yoo xamante ni dañ fay jàngale wàllum formation professionnelle waaye tamit ñu tabaxal leen ab digue de protection bi leen di aar nag ci ndox mi nga xamante ni léeg-léeg day génn ci dex gi li bokk na ci point revendication yu Matamois yi nga xamante ne tey jii ñu ngi tënku ci mouvement bi ñu duppee Góomu Yaakaare Matam ngir gën a fësal nag seen ñaxtu yooyu li jàpp na ni rek dinañ amal ab doxub ñaxtu fukki fan ak benn jàpp fukki fan ak ñaar ci weeru mars bi ñu nekk fële ca Matam. Mansour Sow ñeneen a ngi nii nekk ci ay naqar la ko waral mooy ni si seen kàddu gisatuñu seen bopp ci parti bi di APR bu njiitum xew mi di le président Macky Sall di ay responsable yu bootu ci collège responsable département bu Ndakaaru ñu jàpp ni parti bi ba ñu koy sos ci ñi ci jàppoon ca njëlbeen bi ci la ñu bokk mu mel ni ñi wàlliyaan si sax ñoo leen ëpp cër ci boobee parti lu ni mel la ñu bëgg ne nañu ko dakkal ñu bëgg ci taxawaayu njiitum xew mi di la président Macky Sall wala responsable ya nekkee ca gox ya ñu dëkkee ndax jàpp na ni bu boobee taxawaay soppeekuwul mooy ni ci élection présidentielle yu ñu dëkkmal du ñàkk jafe-jafe dana feeñ leeral yeeg suñu ndaw di Ibrahima Fall. say noonu démb nekk sa wet di la jiital mu mel ni ñi nekkee ci APR loolu la ñuy dund rawatina ñi nekkee fii ci Ndakaaru ñoom ñoo ñuy jóg ngir wone seen naqar gannaaw gi la ndaje. ñu taxoon ñu yëkkati moom la ñu gisatul waaw parce que lu taxoon ñu xeex ba yegg fii ba ñu jël pouvoir ñu doon xeex tey ñoo ñu ëpp cër si suñu biir kër ñu doon xeex tey ju la teg sénégalais yi taxaw ne ñii du ñoom tey ñoom ñoo jël suñu wàll tey suñu parti politique bi da ngay gis mbir mi lobbying la sama xarit sama mbokk te ñoo xam ne démb lu taxoon ñu yëkkati ko ñun tey si ginnaaw lu ñu féete ñun xamatuñu ci lan la ñuy dox. dekkalaat ngor parce que boo leen amee si vous pouvez bien vous souvenir en 2009 on parlait de dekkal ngor dekkal ngor lañ doon wax léegi nag ñu ni dekkalaat donc ce qui veut dire que ngor googu nekkatu fi moom nag la ñu bëgg indi te dañ ko bëgg des ci biir parti bi xeex ko ci biir parti bi indiwaat ko ci biir parti bi pour que responsable yi nga xamante dañu nekkoon ci biir parti bi sonn ci APR sonn ci président de la république gis seen bopp ci alliance pour la république. jot ci njiitu réew mi fu mu toll nii mënatul nekk ci ñi bokk ci ñi indi njiitu réew mi ci nguur ji. li ko waral mooy dañu jàpp ne mbiru lobbying la. au sein de l'Alliance pour la République aujourd'hui loolu mooy problème Alliance pour la République responsable bi fa nekkoon dafa am ña nga xam ne dañu toog defatuñu dara dañu bàyyi ñooñu nag ñun ñooy suñu cible tey jii 25% yooyu ya nga xamante ni ñoom ñoo yóbbu woon 26% yi yóbbu woon Macky Sall deuxième tour élection présidentielle passée 26% yooyu la ñuy dem jëli ba pare renforcer je pense que loolu mooy. waaye ñun ñu taxaw rek ni dara duñu xattiloo dara duñu découragé loo valeur yooyu noonu nga xam ne pas-pas yooyu nga xam ne moo taxoon parti bi taxaw dañ koy taxaw tey gën ko dëgëraatal gën ko dëggal ba nga xam que ni Sénégalais yëpp dinañ xam ne politique autrement ni ko président Macky Sall waxe woon ba muy créé parti bi existé na ba léegi. ay weer dong moo des ñu daal di jongante lii di élection présidentielle parti yépp ku ci nekk di yëglu bokk na ci ñi gunge woon njiitu réew mi fu mu toll nii nag ñu ngay yëglu ngir ki jiite sénégalais yi daal di bàyyi xel ci ñoom la ñu gën a jàpp nag mooy njiitu réew mi dafa am ñoo xamante ni dañu koy nax. Ibrahima Fall lu ni mel la ñu nemmeeku ca Grand Yoff ci ay responsable APR yoo xam ne daanaka jubboowuñu ab xaajaloo lañ fa nemmeeku waral ba benn ci ñoom di responsable Nourou Niang sàkk ci ñoom ak Benno ngir waajal élection présidentielle yu atum 2019 ngir mën a falaat njiitum réew mi ci bopp réew mi di le président Macky Sall lu aju ci mbirum Idrissa Seck it àdduna ca la mu bëgg mooy responsable ànd ceek dal te it indi ay tontu yoo xamante ni dana doon njëriñ moo gën tontu yoo xamante ni daanaka saaga ak xaste lay gën a nuru jibi sax joni tontu yi jóge ci ñi fare ci nguur gi jëm ci Idrissa Seck mu ngi jóge fu ne bi le responsable politique ci APR Grand Yoff moom dafa jàpp ne waxi Idrissa Seck yi ay wax yu amul bopp amul genn kese la. protocole Rebeuss dañ ko ci interpellé dafa waxoon protocole boobu am na mais nañu taxaw leeral population bu Sénégal Idrissa Seck na leeral 47 milliards yi nga xam ne moom lañ ko doon toppee. lu soxol Aly Ngouille Ndiaye apériste bile àndul benn yoon ci ñi nga xamante ne nii dañoo jàpp ne ministre de l'intérieur bile noppiwul ngir mën a amal ay jongante yu mucc ayib ci atum 2019. ñu bari dañuy jël ay waxam di ko wëlbati parce que nag bu ngeen xoolee kilifa la président dénk na ko ndombal tànk
mais aussi bu ñu fàtte ni responsable la si parti. APR ca Grand Yoff nag dafa mel ni dafa nekk ci ay rëq-rëq. ay kuy bu ñu nekkee si benn gétt léeg-léeg danañu mbëkkante mais nag aussi bu ñu passé si loolu ñu xam ne ñu ngi dem si beneen étape bi ñuy dem moom mooy président Macky Sall moom moo soxla keneen soxlawul. naka noonu yi sax responsable politique bi ci APR Grand Yoff mu ngi woo ñëpp ñu lëngoo àndandoo ngir mën a suqali seen gox bi di Grand Yoff te fi ñu wekk seeni gët moom mooy foqati mairie Grand Yoff bi nga xamante ni nii ay ñooñu Khalifa Sall ñoom ñoo fa nekk. Jibi Saax Joni ñenn ci askan wa dëkkee ca Pikine ne mbetteel la ñu am ci Pape Gorgui Ndong mi nga xamante ni kilifa la ci boobee gox ca na mu yore mairie ba ci diirub ñeenti at yi la ñu fësal mooy ni daanaka mënuñoo teg gët benn ci ay réalisation yoo xamante ni def na ko ngir askan wi mën a féex ca la ñuy sàkku di gis-gis mouvement nouvelle vision pour l'émergence de Pikine njiit la Abdoulaye Koli lay wuyoo ñu teewlu ko. askanu Pikine Ouest dañoo seen yaakaar dafa tas ndax li ñu yaakaaroon gisuñu ko ndax bi ñu yaakaareen tamit am nañ ministre si la gënoon jàpp nañ dañ gën a am lu am solo waaye dafa mel ne fii la gën a heure bii la gën a doy waar te ñun de nous sommes des éléments de APR mais nag bu compter ci ñenn ñi nekk fii man de mën naa ne tey jii le président peut compter sur notre responsable le mouvement Pikine ci laa bokk. Pikine Ouest depuis 4 ans mënuñu la wax lii lañ def. amul benn activité bu ñu def ci pour Pikine Ouest amul benn réalisation bu ñu def ki ñuy seet sax mun ñu ko gis le maire mun ñu ko gis loolu daal lañ xam ne la ñu constaté ñu ne nag comme que mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam ñun ñu jël tey suñu initiative bopp di gërëm aussi tamit menuisiers yi ci kaw menuisiers yi tamit vraiment participer nañ ci baax te ñoom tamit ñoom couche lañ la boo xam ne dañ leen war a jàppale leen boo fa fi ñu nekk nii légal na légalul mais ñu utal leen ay bërëb yoo xam ne fa la ñu war a mën a dem loolu nag message boobu ñu ngi koy lancé le président de la République pour que mu ñëw en aide pour les menuisiers de Tali Mag. Benno sant yàlla nekk ca Mbaaw askan wu fa dëkkee ne sonn nañu ci dëkkaaleek mbalit mi nga xamante ni askan wa ko fay sotti waral ba ñu jàpp ni lu ni mel war nañ ci indi ay saafara ndax seen alam boobee wala fa ñu dëkkee daanaka ci ay risque la ñu ne bërëb ba it yegg fa doon na lu leen jafe di ay maanaam ponk yu leen metti bëgg kilifa yi ngànk gox boobee rawatina njiit yi indi ci ay saafara nu mu gën a gaawee ab mouvement ñoo taxaw temm ngir xeex lu ni mel seenug njiit Fatou Aïdara lay wuyoo ñu teewlu ko. nañu xam ne mouvement bi juddu na dina wër àddina ndax coono jigéen ñi rek laa bëgg a génne financement mosu fi dugg ñun xamuñ dañ koy dégg rek te am nañ GIE am nañ kayitu GIE mais li ma la wax jigéen ju ci nekkul célébrité génnoo ba ñu xam la duñ la xam te base bi mooy fal mooy folli ndax ñu déterminé ñoo fi nekk ñu gëm seen bopp ñu ngi jànkonte lu metti loo xam ne ñun dañu mel ne duñu ay sénégalais parce que fii bu dee autorité bu fi mës a dugg ñoo ko bàyyi Diouf la mais dex gi ki yor environnement war na ñëw xool ñun li ñuy vivre ku am xar mu dee fi nga koy sànni ñu dëkk ci cité yi comme ñun ay néew di doole lañ dëkk côté bii ku am lu bon looy sànni ci dex gi nga koy sànni ñun bu nawetee duñu génn yiy dox guddi te amuñu làmp kaar yi duñ fi dugg ñun daal dafa mel ni ñun boolewuñu ci dara. ñuy jégalu ci élément yooyu ak titre yu jaxasoo ci élément bi ngeen jot a seetaan ak bu ko weesu tuuti ñu wax ci ab parti politique bu yees juddu ci langue bi ñu dippee ko l'action de solidarité muy groupe d'appui action de solidarité ñu gën ko xam ci GAS ñoom nag dañoo fas yéene taxaw fësal réalisation nga xam te njiitum réew mi di le président Macky Sall def na ko ci réew mi bi mu yegsee ak léegi yemuñ ca fas yéene liggéey ak première dame di Mariam Faye Sall jukki nañu yenn ci ay ponk ak it taxawaay yu ñu nam taxawee ci wàccaayu élection présidentielle yu atum 2019 seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi suñu ndaw di Moussa Bey ma nga fa woon. dina jafe loolu nag ñu wàññ mouvement de soutien yi nga xam ne jamono ji ñooy juddu ci wàccaay campagne yi nga xam ne moom la ñu jib bi ci mujj nag doon groupe d'appui pour l'action et la solidarité tabaat nag président Macky Sall bokk na ci li ko tax a jóg. Ce groupe compte près de 8000 membres répartis dans toutes les localités, même dans la diaspora.
mbootaayu jigéen yi nag yaakaar ci seen doole ngir rek tabaat candidat bu APR ci bopp réew mi ngir jëmmal bëgg-bëggam mouvement bi nag ca teel la samp ay cellulam ci réew mi ngir rek dëggal bëgg-bëggam falaat ki di Macky Sall. fi ma dëkk nii à Grand Yoff où la lutte est âpre là-bas moi je peux apporter quelque chose. J'ai une cellule importante à Touba, je peux apporter quelque chose là-bas. J'ai une cellule importante à Podor. mars nag di weer bu ñu jagleel soxna yi ci àdduna bi mënul woon nag bañ a tax ki la di délégué général à la protection sociale ak solidarité nationale sol dàllam ñëw ngir firnde taxawaayam ci wetu soxna yi. pour jàppale waale première dame la soxna Marème Faye Sall mais jàppale aussi borom këram son excellence le président de la République mouvement boobu nag di nar a dugal loxoom massifié pour que ñu mën a réélire le président de la République au premier tour. couleur bu weex nag gënoon fës ci seen colin ñoom soxna yi le sukkandiku nañ nag ci li nga xam ne mooy symboliser rek ak cell tànge ngir gën a dëgëral rek seenu àndandoo ñoom ñëpp nag wuy si nañu ci lancement wu activité bu kuréel bi di groupe d'appui pour l'action et la solidarité. El Hadj Moussa Bey njaayum carte yi ñeel parti socialiste ca Thiès door nañu ko ngir waajal congrès bile waaye membre ya fa nekkee la ñu fësal mooy ni daanaka seen parti boobee dañu gisul seen bopp na mu waree ci coalition Benno Bokk Yaakaar ki yore seen kaddu di Ousseynou Keita ñu teewlu ko Daouda Thiandoum moo taataan ay kaddu. njaayum carte nag foo ko dégg dafay indi. dafay jaar ci bu ñu ci paree dañuy dem ci renouvellement maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di diriger parti bi suñu bëggee toogaat il faut ñu jongante waat bu ñu jongatee bu fekkee ne fal nañ leen xayrun bu dee faluñu leen ñi ñu fal ñu toog ci opération boobu la ñu nekk actuellement suñu paree ci yooyu yëpp nag ñu def congrès Dakar bi nga xam ne mooy fal nag le secrétaire général non jox nañu suñu cër mais yaakaar nañu waroon nañu ñoo cëral lu ëpp par rapport ak suñu gëdda par rapport ak suñu makkaan par rapport ak suñu doole parce que parti socialiste ku ko bëgg a suufeel itam wala nga soofanteel ko da ngay nax sa bopp parti la boo xam ni foo dem ci Sénégal moom mooy parti boo xam foo dem ci Sénégal dañu fa fekk parti socialiste déjà kooku moom parti yi ko am bariwul xëy na PDS moo ko fi am ak APR jeex na keneen amu ko fi parti social du mouvement day yem ci gox lay yem parti socialiste c'est toute l'étendue du territoire donc parti socialiste pour ñun yaakaar nañ ni mënoon nañ ko jox gëddaam mooy dañ ko boole jox ko kenn mu koy gérer noonu lañ ko defee bon doon na gën a baax effectivement bu fekkoon ni dañuy tas moyens yi parti bu nekk ñu jox ko loo xamante ni moom ci la war a liggéey waaw loolu nag terewul de ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar ñu ngi liggéey ci Benno Bokk Yaakaar objectif bu Benno Bokk Yaakaar mooy suñu objectif mais soo fekkee da nga bëgg a nekk ci suuf ñëw yëg ci kaw jéggi ñi nga war a ji ñoo xam ne mënoo leen jéggi logiquement loolu du sotti loolu baaxul te loolu du la fal ay nit mën nañ ñëw mën nga teel ay nit ñu wax nga wax luy dëgg ak lu dul dëgg parce que lu ci bëri sax wax nañ ko foofu du dëgg boo nee Ousmane Tanor wax moo wax li te Ousmane Tanor waxu ko xam nga loolu baaxul ci parti Ousmane Tanor am na ku xam Ousmane Tanor xam ni am na yoo xam ne du ci dugg voilà donc soo ko waxee lu mu waxul kooku vraiment du loo xam pour rien que pour sa affaire bopp parce que da nga ko waxal da nga koy mbubboo pour mën a def presque intimidation ci militants yi wane na yow àgg nga foo xam ne àggoo fa mais kooku amul benn njëriñ. ñu wax ci cong yi di attaques yi ñu nemmeeku ay bés yu ñu génn ca Burkina Faso askan wi àddu ca ñu jàpp ni mbirum diine ak it ñàkk di pauvreté warta mën a tax ñuy amal yooyu cong ca Burkina Faso teewul ñoom ñu jàpp ni jot na ngir kilifa yi ngànk Afrique daal di nag gën a booloo ngir wàllu kaaraange sax ci askan wi ngir ñu gën leen mën a aar leeral yeeg suñu ndaw yaa ma koli lay wuyoo. moom ci dëkk bi ñu naan Burkina Faso ci seen capitale boobee di Ouagadougou ñu bari daldi ci ñàkk seen bakkan bokk na ci lu yëkkati kuréel bi ñu dippee groupe pour le soutien de l'islam et des musulmans di ci antu kuréel boobee di ñaawlu doxalinu terroriste yi askan wi tamit jàpp ne ñu jëf bile dañuy mubboo l'islam. musul toog fen ba ne demal nga rey kenn pour am
tiyaaba wala nga am bànneex boo xam ne yàlla dañ ko am ci moom suba. nice parce que benn diine diglewul nga rey pour défendre ko c'est pas normal. ànduma ci parce que boo xoolee yonent bi am na nu mu ko waxee te yaakaar naa l'islam boo koy xeex am na nu mu ko war a xeexee du bu ñu ñëwee bay jël fitna rek di ko ci xeex di ko ci rey rek amatul maanaam foofu bokkatul ci diine. lu ñu daan xeex di ko ci yaar jeex na yonent bi xeex na ko mu jeex. ndax ndool bi ñu nemmeeku ci askanu Afrique bi moo waral li ni mel askan wi di ci joxe seen xalaat. waaw pauvreté bokk na ci parce que tamit dañ ne sans la paix il n'y a pas de démocratie parce que tamit tey jaamu boobu bu amul rek démocratie mënul am. da ngay yar xale ci sa biir kër mu sol tubéy ju gàtt lool sikkim bu gudd lool kaala gu mu jékki-jékki benn bis nga jékki toog ñaari weer gisoo ko ñu ne ma nga Mali wala ña nga fay naan loolu la ñu war a seet mbay sa bayu tànk suñu doom yi la du kenn ci suñu doom yi buñ ko accordé woon loolu du fi dugg. askan wi di xaarandi ci nguur gi ñu gën a ñogal kaaraange ci dugg ak génn réew mi di ñaax itam ñu gën a ubbi bët ci yenn doxalin yi. Yaama Koli maa ngi leen ko doon junj ci ndoxteel xibaar yi di ab conférence internationale Fayda ñu jagleel ko Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass ni ki démb la woon ca Grand Théâtre ci taxawaayu ay taalibeem nekk fii ci Ndakaaru waaye ki ko présidé di kenn ci doomu Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass di Serigne Mun Hamina Ibrahima Niass ci conférence am la mu dégtal bokk na ca Benno gi taalibe Baay war a am waaye te jullit ñi ci nu mu gën a yaatoo bu fekkee ne bëgg nañoo taxaw ci xeex ñi nga xamante ni ñooy bëgg a xeex l'islam te jamono ji dañoo maanaam amuñu fuñ ko jaaree lu mooy ci tarixa yu nemmeeku ci xew mi mu jàpp ni fagaru foofee lañ ko war a mën a xaare waaye it ay diplomate moo xam réew ma Mauritanie ak it ca Palestine fekkee woon nañu ko ñoom it fësal taxawaayu Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass ci àdduna bi ak message am na mu doonee benn xëy na di ngeen ko mën a teewlu di ay éléments ñu ànd ceeg suñu ndaw Moussa Bey la suñu xibaar yi ngoon yi lay doon. ñu wax ci leneen ñu ngi ko dippee undokaay di lu ñu taxawal ci l'école des primaires ya nekk ca Thiès ci lëkkaloo Sénégal ak réewum Japon lañ ci jublu mooy fexe ba jàppale tout tànk yi ci seen wàllu physique ak it physiologique ñu dippee ko undokaay yi dañ ci ànd ak suñu ndaw daaw càndum ca Thiès. benn jotaay yu weccante xalaat doxoon na diggante nag ñiy yëngu ci njàng meek njàngale mi ak volontaires yi tukkee fële ca Japon ngir nag daal di amal rek benn weccante xalaat foofee ca école jëm dippee Amadou Matar Thiam ci Thiès ngir dëgëral nag diggante Sénégal ak Japon cérémonie boobu di yundokaay nag dara sababu lu ko lu dul nag jafe-jafe yi nga xam ni waajuru ndongo yi ñi ngi koy am ngir matale nag seen ak yar jëmale ci seeni doom. inspecteur d'académie bi moom la mu xam ne daal mooy lii de lu am solo la te it wax na ana naka la yundokaay di doxee. undokaay nekk sport boo xam ne dafay boole xale yi école bi yëpp ci ay compétition ci ay jongante yoo xam ne ci discipline yu bëree bari yoo xam ne day tax xale bi am wërgu yaram parce que ku wax wërgu yaram wax xale boo xam ne dina mën a jàng bu baax waaye tamit day tax ñu développer ay jikko yu baax ci xale yi ci jikko yooyu jom dina ci bokk kersa dina ci bokk waaye xam sa bopp tamit dina ci bokk bëgg doomu aadama tamit dina ci bokk. kenn ci volontaire yi nga xam ne ñu jóge foofee te Japon xamle na ne nag yundokaay moom ñeenti xeeti jàng akum njàngale ci lay nag daal di jëmale ay yëngu-yëngoom ngir nag taxaw xale bi ngir ak yaram daal di mat ba yegg ci sëkk. L'apprentissage par l'expérience est une procédure d'apprentissage qui stimule la réflexion des élèves et permet d'accélérer les activités de développement chez les enfants. seen coordonnatrice xamle na ni nag xeetum njàngale mi mooy nag njàngale moo xamante ni des koy jëfee. Autrement, on peut dire que c'est l'apprentissage par découverte. Faisant certaines choses, les enfants apprennent. li leer te wër daal moom yundakaay mën nañ koo méngaleeg éducation physique artistique scientifique ak mathématique ndax seen njariñ ci li nga xam ne nag mooy defar nit ku nite lu mel noonu dong la yundakaay bi daal di am.
ñu dellusiwaat ci muy conférence internationale Fayda ñu jagleel ko Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass ni ki démb la woon ca Grand Théâtre ñenn ci ay taalibeem ñoo ko taxawee ci taxawaayu ay kilifa yu ràññeeku bokk na ci ay ambassadeur waaye it doomu Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass ak di Cheikh Mounhamina Ibrahima Niass ca taxawaayam waaye it ñenn ci ay délégation bàyyee ko ca Côte d'Ivoire ci panélistes yi ci waxtaan yi bokkoon na ci message yu Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass na mu doonee lu universel la koy tegtal waaye it dundam jaar-jaaram lépp ñu ngi ko dëxëñ ci élément wu sunu ndaw El Hadj Moussa Bey Mamadou Samb ak Pape Malick Seck. ci liggéeyam ngir jàmmi àdduna tax na moom Cheikh Ibrahima Niass taalibi tijaan yi duñu tay ci di ko delloo njukkal ñu defub say nag ñoom taalibe yooyu le nekk file ci Dakar amal conférence internationale bi ni mel ngir sukkaliwaat dundu nitu yàlla bile ak i njàngaleem. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne itteem yëpp mooy doomu aadama wax na ne su ma namm ci jaam yi mooy ñoom ñëpp ma yóbbu leen ba ci seen borom wan leen ne leen seen borom mu ku mel noonu ak lim liggéey lislaam ak nim marqué jamonoom bu ko ndaw ñu xawee danañ roy ci moom te bu ñu royee ci moom danañ gindeeku danañ tegu ci yoon. ñu duppee ko nag Babul Fayda di kile nga xam ne moo donn kii di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kenn natableetul liggéeyam ci àdduna wërngal këpp teewaayub nationalité yu bëri doon it ay taalibeem ci xew-xew bile firnde la ci. moom ñu ko topp ci ay xeet yu ute la yu fasante ko te ñoo ñëpp seen pas-pas benn la mooy laa ilaha illallah moo tax mu ne ixtalafa alsunuhum wal xaqdu muttaxidun xaqan li rabbil hamdi mu ne seeni communication ute na waaye seen pas-pas benn la mooy xam laa ilaha illallah wax laa ilaha illallah ak jeex ci laa ilaha illallah. ay délégation nag bàyyeekoo nañu Mauritanie Nigéria Côte d'Ivoire ba ci Palestine ngir teewee événement bi moom délégation bu Côte d'Ivoire dellu si na ci taxawaayu Baay ci àdduna bi. message universel. kàddoom daa daj àdduna wërngal këpp ndax moom Cheikh Ibrahima Niass moo fi teewal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna moom moo ne ci ay kàddoom bëgg naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba moom ci wàllu boppam mu firnde ma ni maa di ab ambassadeur am. Et il m'a déclaré que je suis son ambassadeur. conférence internationale bi nag ñu ngi ko amaloon ci teewaayu Serigne Mounhamina Ibrahima Niass di doom ci Baay moom sax dellu si na ci mbirum terrorisme ak attaque bu yees bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ca Burkina Faso woolu na nag taalibe tijaan yi ngir ñu gën a boole seeni doole ak it déggoo ba phénomène bile ñu jële ko fii. mu ngoog ñu koy jaajëfal moom Moussa Bey ambassadeur ya fa teewoon ñoom it fësal nañu taxawaay bi ñu gis ci Baay rawatina ambassadeur bu Palestine fii ci réewum Sénégal ak bu Mauritanie ñu ci ëpp ci ñoom daanaka la ñu fësal mooy ni kàddoom benn la taxawaay it doon na lu ñu ràññee ci àdduna bi waral ba ambassadeur bu Mauritanie jàpp ni war nañoo gën a bind ay livre jëmale ko ci Baay ngir askan wi rawatina génération bu yes bi mën a gindee ko ci taxawaayam ci dundam ci àdduna ñu song pàcc bu mujj ci xibaar yi yëglekaay la